man damay xool lu ma defal sama bopp ngir nit ñi bëgg ma. ak jullit moom amul sañ-sañ boobu moom li mu sañ a wax rek mooy lu doon dëgg ndax day gëm ni maa yalfizu illa ladayhi raqibun atid moom daa war a gëm ni lépp lu mu génne ci aw làmmiñam am na ñaari malaayika yu koy bind te ëllëg yawmal qiyaam buñ ko bindee dina ko jox ni ko iqra kitaabaka bi nafsika al yawma alayka hasiba lii kat mooy la nga doon def ci àdduna yaa doon wax lii am tey waxal ñu dégg bu fekkee da nga daan taqalaate bu fekkee da nga daan ut ndomba tànk tax na nga taqal nit wala nga yàq deram te niñ koy waxe rek koo yàq àddunaam mu yàq sa àllaaxira nit boo jàppee ni dinaa ko waxal ci àdduna ba nit ñu bakoo na la leer ni bu ko nit ñëpp bawee yawmal xiyaam loolu mooy doon sag yawmal xiyaam bu yàqu ndax yow sawara nga dem kon jullit bi moom war a topp ni àdduna bi doxee ci ay tënk-tënk yu ñu tënk mooy loo xam dañ naan démocratie la am nga liberté de wax lu la neex boo ko defee ñu utal la ay article yoo xam ne dañ la moo la tënk ba tax boo waxoon mun la article sàngam may na ma wax nangam waaye article boobu li muy màgg-màgg ñu jàpp ni moom mooy réew mi mooy charte yi koy doxal am na article bu ko gën a mag te mooy alxuraanul karim yow ci article yooyu nga war a njëkk a dellu ndax mooy sa delluwaay bi njëkk jullit bu nekk lu mu mën a dugg ci àdduna war naa am ñetti nattuwaay yu mu ci natt nattuwaay bu njëkk bi mooy alxuraan mooy ci jiitu lii mooy dugg kat lan la ma ci alxuraan digal nga xool bu fekkee sa xam-xam eggul ci ballalu ci alxuraan ba xam dalaa digalam tere nga dellu ci xadis xool xadis yoon bi sa ay waxam ndax moom bu mu fi jógee ñaari yoon rek leen joxoon ñoom wax ni maa ngi dem waaye maa ngi leen di bàyyi ci jamono bu doy waar jamono ba xam ne bu moytu dëgg mën naa réer dëgg mën naa réer nag tekkul ni dëgg dootul am déedéet day dem ba nit ñi dañ koy jaxasaan bi day ëpp ba dootu ñu xam ne ni doon dëgg ak ñu nekk caaxaan day dem ba seytaane foofu lay gën a bëri doole di gën di jaxase xel nit ñi itte yi topp leen salaata bi bu boobaa nag jàpp leen ci alquran ak sama sunna mooy li mu dund moom ak li mu jàngale boo tolluwul foofu nga dem ci xool nag boroom xam-xam yi lan lañ ci tënk boroom xam-xam yi am suñu borom may na leen ñoom ñu mën a ballalu ci alquranul karim ndax du waxi ñu alquran ñëpp ñoo ci mën a jële nu ñu mën a defaree seen mbir nga dellu ci ñooñu bu loolu amul na nga doog indi xiyaas mooy doo ko jël loolu tëg lëkkale ko ak jamono waaye loo koy lëkkale bu la yóbbu ci bàkkaar bu fekkee nag jullit ba xamul ni lu mu dugg xaram na ci moom man lépp lu mu bëgg a def loolu day doon lu xaram ci moom ndax du xam ak di ko ci yàlla teg te déedéet bi gën a nga xam ne ci la ñuy tàmbalee jàng xam-xam li ëpp ci waa Sénégal muy Axdar yi dafa wax ni awwalu maa yajibu ala al-mukallaf tasxiixu imaanihi mooy njëkk a war ci mukallaf bi mooy balaa def dara moo xam li muy def lu mu doon muy araam na it ci nit mu jëf lu mu xamul lu ko yàlla ak teelu ci jëf jooju loolu nag tënku ci benn jëf du ak jaamu yàlla rek ndax jaamu yàlla daa am jaamu yàlla yoo xam ne suñu borom moo ñu ko digal nga xam ni dañu naan direct am na jaamu yàlla yoo xam ne yow yaa koy def jublu ci ak jaamu yàlla yàlla moom digal julli moom digal koor aj Makka nas akata loolu moom ko digal waaye fi mu ne nii jaamu yàlla mooy liggéey sa réew donc yow yaa koy def jublu ci ak jaamu yàlla ndax mën nga koo def ba pare kenn du la ci fay nit ki kon bu jàppee ne ak jaamu yàlla la ci moom rek dina ko sellal ndax jaamu yàlla bu mu doon sell ji rek moom lañ ciy fay ndax innamal a'maalu binniyaati kon bu ñu tolloo jamono boobu nag jullit bi war naa bàyyi xel jàpp ne wax moom doonul loo xam ne da ngay wax rek mu daal di naax saay mën nga ko wax tey après yow nga fàtte waaye teewul malaaka yi bind nañ ko teewul xiyam di nga ko nettaliwaat ndax loolu wax bu ñu wax rek waxuma sax yomal xiyam waaye sa biir bàmmeel li nga nettaliwaat wax jooju bu dee loolu wóoru woon fan nga jëm bu dee pour dem ba tànk moo tax nga wax ko soo duggee bàmmeel doo fekkee kenn du la fa fekk man ñi la doon pàccu ñi la daan wax yaa fi nekk
ñu lay wax ni yow dong la ñu topp ñoom ñëpp buñ la toppee ba ci biir bàmmeel dañuy wàññeeku ñibbi kon topp ñu la woon kon boo ko bàyyee xel nag di nga xam ni maa ngi liggéeyal sama réew waaye maa ngi koy teg ci kaw principe yoo xam ni principe islam lay doon su boobaa loo ci def ak jaamu yàlla lay doon moo tax ci xifsu lisaan mooy wattu saw làmmeñ ndax làmmeñ daa bëri Sëñ Tuubaa tënk na ci ay téere yu bari wax ni bàkkaar yi gën a mat na 20 yooyu ñu tuddee bàkkaar yu mag yi ndax bàkkaar daa am alkabair am as-sagair mooy daa am bàkkaar yu mag am bàkkaar yu ndaw donte yépp a mat a moytu ndax bàkkaar bu ndaw mën naa yóbbu sawar ndax benn ferñeent mën naa taal am réew benn ferñeent mën naa taal am réew donte dafa ndaw kon doo jàpp ni bàkkaar bu ndaw rek gaaw ndax bu ndawee bu yàggee mu doon mu bari waaye sëñ bi bu ñu ko tënk indil na ni làmmiñ de am na ci yu mat juróom-benn wala juróom yoo xam ne làmmiñ koy jëf ndax cër bu nekk am na bàkkaar bu muy jëf ci bàkkaar yu mag yi làmmiñ mooy jëw làmmiñ mooy jaxase ay nit làmmiñ mooy wax ju ñaaw yooyu yëpp làmmiñ moo koy def kon nit wattu aw làmmiñam da koo mën a yóbbu ci mu nekk jullit xaqan ndax sallallahu alayhi wa sallam wala borom xam-xam ne am na koo xam ni wax na nit ñëw na ci moom di ko laaj lan moo gën ci doomu aadama ban cër mun ko làmmiñ mu laaj ko ban cër moo gën a yées ci doomu aadama mun ko làmmiñ ko loolu nan la mën a nekk làmmiñ nan la gën a ba pare bëgg a yées mun ko xoolal nit ki li tax ñu koy naw yëpp làmmiñam moo koy liggéey wax ju rafet jëfalin bu rafet day tax nit ñu naw la day tax nit ñu bëgg la waaye wax ju ñaaw day tax ñu bañ la te ci seen làmmiñ yow ci nga mën a jaamoo yàlla mooy jàng alquran mooy def ay salaatu alayhi mooy def istixfaar waaye nag moom moo mën a jëw moo mën a wax ju ñaaw moo tax dañuy wax ni moom cër yëpp doomu aadama cëram yëpp yàlla da ko wane mu feeñ waaye làmmiñ moom yàlla da koo nëbb daa am fu mu ko dugal xotti gémmiñ dugal ko fa boole ko fanweeri soldaar ak ñaar ni 32 daan ñoo ko wër boole ko ñaari tuñ kon moom bala moo génn dara mooy war nañ koo seet ndax fi mu dugg benn cër dugg fa te dañuy wax ni cër yëpp bu ñu xëyee ñoom dañuy def mbooloo ñëw ci moom ni ko yow soo muccee ñun ñu mucc waaye bis boo defee naka su noonu ñun ñëpp ñu torox ñaata nit lañ ni anamu ñu ni diw moom ca kaso ba lu ko fa yóbbu ñu ni daa wax lu ëpp diw xaaj nañ ko ci bopp ndamoon daa am ko mu wax lu ëpp mu xaaj yëpp cërëngoo maanaam lam nañu ko yóbbe nit kon lam nañ doonul loo xam ne rek nit ki daa war a toog lu ko neex wax donte nag ay luwaa mën na la koo may waaye luwaa yooyu luwaay islam moo ko war a jiitu ci yow ndax yow ab jullit nga ndax bu suñu borom waxee ni ndax dina seen borom yow bokkoon nga ñi ci wax ñu wax waaw alastu bi rabbikum qaalu bala ndax dina seen borom nga ni ah kay yaay suñu borom ni kon su ma leen yóbboo ci àdduna kat li tax ma wàcce leen fi mooy ngeen jaamu ma jaamu bi nag tàmbalee leen ko ci sàmm seen cër yooyu kon tey ñu jël ci benn cër muy làmmeñ nga xam nit ku war na ko wattu bu baax jamono ji nag daanaka moom wax lu la neex daa xew wax loo sentir daa xew wax loo xam ne dara du la ci fekk daa xew yow sax yaa jàpp ni dara du la ci fekk waaye nit du wax lu ko dara dul fekk benn mu fekk la ci doon lu baax wala mu fekk la ci doon ab safaan moo tax wax ne am na benn waaye bu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka damaa bëgg nga dénk ma adduna bi doy na waar nit ñi doy leen waar mucc jafe na te Sëñ Tuubaa wax na ni waat naa ci yàlla ni lépp lu jafe mucc ko gën a jafe te ñun jàpp na ni mucc gën a yomb adduna xëy tey sax nga gis ko taal portable am ko la envoyé benn affaire ni lii ku ko partagé 5 personnes am nga dem àjjana xam nga kon mucc yomb na bu dee loolu rek toog partagé 5 personnes daal dem àjjana kon loolu moom moo gën a yomb di Sëñ Tuubaa waat ne maa ngi waat ci yàlla ni lépp lu jafe lu nit ñi jàpp ni dafa jafe Sëñ Tuubaa ne ne mucc gën a jafe loolu ndax nit dina dem ba diggante bi nga xam ni dee dund moo des mooy diggante bu nekkee ci sukuraat mën na am sax bu ñuy dund ci lu baax rek la doon def far mu wax benn wax
wax boobu yóbbu ko sawara kon mucc yombul. nee sax di nga dem ci bàmmeel di ziyaare nit jàpp ni nitu yàlla nga fekk ma nga sawara. rubba xabrin saahibu wa rubba xabrin yuzaaru wa saahibuhu fi naar. nee na bëri na bàmmeel bu ñuy dem di fa ñaan di ziyaare bàmmeel bi te borom bàmmeel baa nga sawara kon mucc yombut. sallallahu alayhi wa sallam da ko doon nettali di wax ni nit mën nay def jëfi waa àjjana ba diggam ak àjjana dem def xasab mu def benn jëf dem sawara daal ni tam safaan bi am na waaye yéen bu ko waxee da koo jàngale ci tur Ghasman def naa xare bu dul Tabuk de Ghazwatul Ahzab bokkoon na ci ñi ëpp ñu rey boo nee kenn alim boo nee keneen da nga naan Ghasman moom moo ko rey mu nekk koo xam ci biir xale bi la nekk di rey di xeex waaye yàlla dogal ñu jam ko ay jam-jam yu bari bi xare bi jeexee saxaaba yi ku mas a sonn dañ lay ndokkale ndax ñoom dañoo jàpp ni ku dee ca xare dañ lay naw bokk na ñun ñi moom bu mu woote woon xare gars yi ku rëcc yaa def nga nam waaye ñoom ku dee da nga rek moo am ndam ñoom loolu lañ gëm ñu ñëwoon ko ay yow diw ay ñun ñoo la naw yow de xam naa ne li nga daj ci xare bi mun leen waay fekk bi ko leen ko waxee am na ñu koy xool ndax yéen ne xool leen kee ñu naa muy nitu sawara la saxaaba yi nag loolu da leen a jaaxal ndax nan lay nekk nitu sawara pare nekk ci xeex bi di xeex waaye bi mu daal ñu ñëw di ko ndokkale mu leen moom la ngeen def lan moo tax ma doon xeex islam mooy man islam dafa may xeex de waa Makka ñëw bëgg a not suñu suufi maam yi man looloo tax may xeex xeexuma islam de jël xeex bi jam boppam daal di faatu dem sawara yonent bi neen waaw li laa wax nit dina nekk ci yoonu àjjana ba diggam ak dee des benn xasab mu def benn jëf dem sawara kon mucc yombut ñun ñoo jàpp dafa yomb ndax diggante nit ki fi muy nekkee sukuraat ak fi ñuy faatoo kenn xamul lu fi xew lu dul moom borom dama dégg seen sàmm wax ni yenn saa yi nit ñu bëri jàpp na ni sax da ngay dégg ñu ne diw deewam nga ni mu seddee daa reer ba suur tëdd rek faatu ñu ne moo nga àjjana Sénégal moom loolu mu àjjana nga jëm ñu ne diw sukkuraatam si ni mu mettee nga jëm xam naa ne moom fekk suñ ci am nee na nit dina sukkuraat weer ñu dóor nit bal mu faatu ku ne xam na ne bal daa gaaw te ki sukkuraat weer na deewam gën a gaaw ki mu dóor bal nee na loolu xel mënu koo jàpp ndax diggante boobu yàlla képp moo fa nekk di ñuy tawee jamono kenn xamul nu mu toll kon mbir yi nekkul fi ñu ko teg kooku nag gis ni jamono bi nii la mel mooy mucc bi yombut ndax lu baax yàlla waxul ku def lu baax ma fay la man jaa bil xasanaat la ku fi indi lu baax kon nit mën na ko def yàqaat ko man nit def na lu baax ba tay yàq ko moo tax suñu borom dañu ku fi indi lu baax benn bu baax ma defal la ci juróom-ñeent muy fukk kon yemul ci jëf ji rek man amila saalihan wax na ku def lu baax dinaa la fay waaye bi muy wax ma yokkala moom man jaa bil xasanaat la ku fi indi benn bu baax ma tegal la si juróom-ñeent muy fukk kon nit mën naa jëf ba pare yàq ko ndax bëri na ñuy yàq jëf saxaaba yonent bi waxoon na leen boo leen toogee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax di yëkkati seen kàddu seen jëfi day yàqu fii ñaata nit ñoo fi toogee seen kilifa bu ñuy yuuxu leen neex la ñuy wax te loolu kon bokk na ci li yàq jëf ndax saxaaba yi yonent bi mooy seen kilifa ci moom la yàlla y jàngalee te bëri na koo xam bu toogee kilifaam moom ngay dégg doo dégg kilifaam kon loolu day yàq jëf yooyu benn na ci rek ginnaaw ñoom bëgg nañ lu baax dañuy laaj yonent bi mu dénk leen nan la ñuy fexee ba bu ñu amee lu baax du yàqu mun ko nag damaa bëgg nga dénk ma ay noo xam ne dinaa ko doxale sama àdduna ba mu baax sallallahu alayhi wa sallam ni ko alayka bi taqwallahi fa innaha jimaau kulli xayrin man lay dénk na nga ragal yàlla ndax ragal yàlla moo boole lépp lu baax fi nekk defe nañu ragal yàlla mooy dox sëgg si suuf doo xool lekk bu baax doo ko lekk déedéet ragal yàlla moom mooy fexe ba nekk ci li yàlla digle bàyyi leen tere te ñépp a ko xam fi mu ne ku mën a doon ci kaw suuf xam nga ba xam li yàlla digle yaa ngi ci war a nekku ci bal insaanu ala nafsihi basira ku dul yàlla yaa ko gën a xam sa bopp te lu baax ñépp a ko xam fi mu ne ñun ñi fi toog ñépp kenn dañu ko nga fekk kenn dañu ñu nekk li ko
Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy lu baax loo xam ne rusoo ko la ci fekk rusoo ko nekk li lu baax a ngoog waaye lépp loo nekk bëggoo ko la ci fekk bëggoo ko nekk lu bon a ngoog kon loolu moom yomb na yonent bi ni ko man lay dénk na nga ragal yàlla ndax moo boole lu baax lépp ni ko nag wa alayka bil jihaad fa innahu rahbaniyatul muslimin ni ko man lay dénk na nga doon kuy jihaad man baatu jihaad mooy góorgóorlu rek góorgóorlu ci lu baax ndax loolu mooy war a nekk xemmanteefu jullit bi ak jullit xemmanteefam moo war a nekk góorgóorlu ci lu baax nekk ci bis bu nekk góorgóorlu rek ni ko it aw qaala aw muslim mooy muslimuuna aw muslim mooy jullit ñi wala jullit bi rek ni ko wa alayka bi zikrillahi taala maa ngi lay dénk na nga bëri looy tudd yàlla maa ngi lay dénk looy na nga bëri am na ñoo xam bu ñu tuddee yàlla dina tiit am na ñoo xam laa ilaaha illallaah sama ne laa ilaaha illallaah lañu wax laa ilaaha illallaah bëri ñoom loolu la ñu wax laa ilaaha illallaah bu ñu tuddee yàlla dina tiit yonent bi ne ko maa ngi lay dénk na nga bëri looy tudd yàlla ndax lan la ñu la ëpp lu muy tooy ci tudd yàlla moo la gën a jege suñu borom ndax alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub suñu borom ne tudd yàlla day nooyal xol man day tax xol leer day tax xol laab waaye nga xëy suba ba ngoon doo tudd yàlla benn yoon xanaa waxi jàmbur rek ni ko nag wa tilaawatul quraani ak di jàng alquran maa ngi lay dénk na nga doon kuy jàng alquran waaw kon ab jullit nan lay mën a sàggane ba du jàng alquran du ci sonn du ko déglu bu ñu koy jàng mu romb am na ñoo xam seen portable du wax alquran mu rajo bu mu jàpp muy wax alquran ñu dàngale télé bu mu seetaan muy wax alquran ñu dàngale te da nga kaa war a jàng lu mu war a déglu ko waaye da nga kaa yonent bi nee na ko day jàng alquran soo bëggee mucc ci àdduna bii nga jëm ne ko fa innahu nuurun laka fil ard nee na leer ci kaw suuf boo bëggee am leer ci kaw suuf mooy tudd yàlla ak jàng alquran mooy leeru kaw suuf ay lamp du leer fii bu courant ko pour ñëpp lëndëm yonent bi ne loolu du leer gi ci kaw suuf mooy jàng alquran ak tudd yàlla ni ko maa ngi lay dénk wa zikrun laka fi sama te day tax ñuy tudd sa tur ci asamaan boo nekkee kaw suuf di jàng alquran waa asamaan dañuy tudd sa tur ci kaw asamaan mooy malaaka yi te ñoom tudd sa tur bu ñu ko tudd rek bàyyi saa bu ñu tuddee lay ñaanal te ñoom lu mu ñaan yàlla da koy def moo tax kii jàng alquran ki xam alquran dëgg di ko jàng bu ñu ko jox téere mu gàntal waaye mën a jàng alquran ñu yàlla nga naan non damaa sonn wala naa ko teg fee wala naa jël leneen jàng ko de alquran yomul ak dara ci kaw suuf yante ne boo koy jàng dañuy tudd sa kaw sa tur ci asamaan te it boo koy jàng waxsul lisaanaka ila min xayrin fa innaka bi dalika taxlibu shaytaan nee na ko boo koy jàng tamit alxuraan day dimbali nga mën a téye saw làmmañ ba doo wax loo wër ta wax kuy jàng alxuraan lu bëri bu bëgg mën naa dem ba bëgg a du ko man kuy jàng alxuraan lu bëri moo bu demoon bu bëgg a mën na ko bañ a man bu fekkee li muy jàng yàlla moom koy nangu su bëggee jëw du ko man su bëggee fen du ko man maam sikki yi jóge ci làmmiñ yàlla da ko ci aaral làmmiñ wi da koy téye nee na ko it te day tax nga mën a not seytaane fi ne seytaane lu mu am doole soo jàng alxuraan ñu ñëw la muy seytaanul insi ak seytaanul jinni yépp ñu am soo bëggee mucc ci seytaane nee na ko day jàng alxuraan kon loolu dina bokk ci li tax nit mën a gën a góorgóorlu ci sàmm aw làmmiñam mooy bëri looy jàng alquran bëri looy tudd yàlla bëri looy def istixfaar bëri looy def salaatu ala nabi loolu boo ci nekkee dina tax yow nga bàyyi leneen ba tey sallallahu alayhi wa sallam wax na xadis boo xam Abu Hurayra moo ko solo man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu wa yukrim dayfahu wal yaqul xayran aw liyasmut muy daa wax ni képp ku gëm yàlla nag du jullee bu war yam ci rek gëm yàlla moom du julli ak woor nga yam ci gëm yàlla mooy suñ borom ni ko waxee ci wal asr muy saaru gàtt boo xam ni dañuy wax ni borom xam-xam ne bu ko yàlla wàcce woon moom dong bu ci alxuraan dina doy ndax li ci yàlla tënk suñ borom moom rek moo sañ a waat ci lu dul moom yàlla moo sañ a waat ci lu dul moom lu ko neex lay waat kon waat na ci tàkkusaan ci ñenn borom xam-xam yi am nañu dañuy waat naa ci jamono rek
alxasr day tekki sa takkusaan day tekki jamono waaye li ko mën a am solo mooy yàlla kon waat na ci ni àdduna bi di doxee te borom xam ne li tax suñu borom wax loolu mooy day wone ne àdduna li weesu moom mel ni boo xëyoon suba dama dem ba 5 heures ku ne xam ne 5 heures ba fajar moo gën a yaatu fop 5 heures ba timis muy won ni kon li jàll ci àdduna li weesu mooy 5 heures ba fajar li ci des mooy 5 heures timis kon yaatootul bëriwul te boobaak léegi lañ mën ñaari junni at kon ne loolu doon jàngale ne àddunaa ngi bëgg a jeex mu ne innal insaana la fi xusrin nit ñëpp a perte gëmul ci kenn ku gëmut suñ borom ne ñëpp perte na mu yaat boo ko def nag istisna daal ni sëf illa alladina amanu bu dul ñi gëm yàlla waaye ñi gëm yàlla ba mu def bokku taxul ñu mucc de waaye waa amilu salihat di jëf-jëf ju baax wa tawaasaw bil xaq di dénkante dëgg wa tawaasaw bis sabr di dénkante muñ suñu borom ne ne ñeent yi boo ci nekkee moom sax yow doon nga ko gëm yàlla waaye gëm naa yàlla rek te doo def lu baax doo muñ jamono bi dangay xultu rek ak a metti ak a nàngam te ki naan ak a metti mën naa am bu ubbee armoire mën naa tegale weer woo xam bis bu nekk mu sol benn yére bu mu sol woon ba pare ni jamono daa metti na sant yàlla am naa ko amul loolu kon suñu borom gëm ko mooy lan jëf-jëf ju baax mun nga gëm ni yowmal xiyaama nga ñëw ku gëm ni yowmal xiyaama nga ñëw mooy nga bàyyi xel looy jëf dina la ko fay te jàpp naa ne ku gëm ni li ñuy jëf den ko fay li ñuy jëf dina ko ndax bëgg kenn bëgg ñu fay la lu bon nit moom ak nu mu mën a mel ki gën a doywaat ci àdduna sax bëgg ñu fay ko lu bon kon kenn waru koy def te yowmal xiyaam kërug jëf maam kërug fay rek la yonte ne àdduna mooy kërug jëf yowmal xiyaam mooy kërug fay mais nag bu boobaa nan nga war a def mu ni boo amee dëkkandoo teral ko sa dëkkandoo bul gàddu ak xam waaye koo xam ni su tukkee kenn bëgg mu ñëw su faatoo waa kon dañu ndokk alhamdulilah ndax ñu am di am xuloo guddi xuloo bëccëg kon bi tànkal nit ñi yonte ne kooku gëmul yàlla bi des mu ni ku am gan it danga ko teral bokk na ci gëm yàlla boo amee gan danga ko teral waaye beneen bi mooy lan na ngay wax lu baax te noppi na ngay wax lu baax te noppi wax ju baax moom ñépp a ko xam ku nekk bu nekkee ci wax ju baax xam na ko moo tax suñu borom nee nag wa inna alaykum la xaafizin kiraman katibina yaalamuuna ma tafaalun boole naa leen ñaari sàmmkat ñaar ñu leen di surveiller foo leen toll ñoo xam ne lépp loo leen def dañ koy bind te ñoom danoo tedd ñoom danoo am personnalité kenn ñu leen a ger kenn ñu leen a tiital waaye loo mën a def ci kaw suuf it duñ ci bàyyi dara xanaa ni ñoom ñaar rek kii moo nekk ndeyjoor ki nekk càmmoñ ki nekk ndeyjoor mooy kilifa ki nekk càmmoñ saa boo defee lu baax moom day bind du xaar waaye ki nekk càmmoñ boo defee lu bon bala moo bind ki nekk càmmoñ dana ki nekk ndeyjoor daan ko xaaral ba xam fii ak benn une heure de temps ndax dina ko tuub wala déet boo demee ba une heure de temps bi jeex tuuboo ko nag mën ko bindal waaye ni nga bind benn kon yàlla yërëm nañ yàlla bëgg nañ xam na suñu tumuraanke kon nee na da ngay wax ju baax boo juumee doo ak safaan boo gaawantul gaaw nga wax lu baax ndax yàlla far ko nit mën naa def bàkkaar tuubaat suñu borom au lieu nga far bàkkaar bi si waaye day jël bàkkaar bi def ko tuyaaba ba pare baal la bàkkaar bi yàlla bëri yërmande kon dañoo war a góorgóorlu mooy suñu rëccee ba def na ko suñu noonu rek ñu gaawantuwaat dellu siwaat moo tax mu ni an yamin wa an shimaali aqidun maa yalfazu min qawlin illaa ladayhi raqib mooy dama waxoon sànq sa njaal bin nga man salaa salaam nee na arbaun la nasiru illa fi muminin nee na ñeent yii day dimbali jullit bi ki gëm yàlla asumt mooy noppi day dimbali nit nekk nit bu noppee sax nit ñi du ko ñeme maam arme bi gën a garaaw ci arme yi mooy noppi Sëñ Tuubaa waxoon na yow baxaw li jawaaboo sukkoon nee na nit bu la xasee nga ni man ku ma xas la yéen ñaar yam nee nga man ku ma wax lu bon wax la lu bon booy bandi maa la gën a bandi
nee na déedéet nee na bu leen di xasee neen noppil yow nee noppil boo xas bu la saagaa noppil nee na waaye noppi boobu mooy doon ak tontu kon noppi mooy silence mooy arme bi gën a garaaw ci arme yi su ne koo fekk muy noppi lu bëri nit ñi ne Sénégal nag boo noppee ñu ne da ngaa soxor moom boo noppee ñu dafa soxor ba du wax moo tax dafa nekk il faut que ngay wax boo noppee rek jàpp ne ku soxor rek moom mooy noppi déedéet même saa nga wax joo xam seen ñëw ci loo ci wax bu la dul bindal ci àlla wala wax joo xam yow kenn du la ko laaj yowmal xiyam bëri na ci commentaire ni muy commentaire boppam la ci takkal te bu ci noppee kenn du ko laaj yowmal xiyam damaa déglu tës dama leen diw doon dóor jabar ja yow léegi loolu sew moom booy dóor jabaram yowmal xiyam moom la koy yàlla du la ko laaj moom yow bu dee koo xam ne fekkee ba ni takk sëy bi doonoo ci dara yàlla du la ko laaj dégg naa ne diw day def nangam te yàlla du la ko laaj kon boo noppee mucc sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne boo wax amee ku noppi mucc xadis bu gàtt la man samata najaa daanaka gone yi jàng loolu la njëkk a jàngal su coow bëree rek ku noppi mucc waaye fi ne nii nit am na ñoo xam bu ñu doon coow sax kenn ki day jàpp ne moom bu ñu noppi day tàttat la ragal la il faut que moom mu wax fekk ki njëkk a noppi moom mooy borom xel kon yonent bi nee na noppi lay dimbali nit huwa awwalul ibaada wa tawaadu wa zikrullah wa qillatu sharri nee na bi ci njëkk bokk na ci loolu mooy njëkk ci jaamu yàlla gis nga nit bu dee noppi da koy yóbbu ci jaamu yàlla te da koy yóbbu mën a toroxlu ku mu gën a nopp moo la dàq toroxlu moo la gën a wàcce boppam ndax du bëgg dara jadi te it waaye wax ne nopp goo xam nit day ànd ak tudd yàlla mooy noppi ci leneen tey tudd yàlla te mooy tandiku maanaam xër mooy ma baat bi mooy foqale noonu la ko bindee baat bi mooy foqale koo xamante ni foqale nag yenu ci lekk rek am ñoo xam ne dañoo foqale si daraja luñ am bëgg la ne lu ko féete kaw am ñoo xam ne dañoo foqale ci xaalis suñ amoon milliard gis ko am 1000 francs ni wan ko nax nan ko nax lekk 1000 francs loolu foqale la am ñoo xam nag ci ay njaayam nag moom bool bu tegu rek il faut que moom buñ suuree ni dinañ ci ñam man dara du ñëw rek domb wa sallallahu alayhi wa sallam nee na min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani daa bokk ci li tax islaam nit rafet mooy li la amul njëriñ nga bàyyi ko loolu day rafetal islaam kon ndekete julli dina am woor am dem Makka waaye mën naa ñaaw waaye nee boo bëggee lu rafet loo xam ni amul la njëriñ nee na génn ci bu ci commentaire bul wax te ñun bëri na loo xam moo ñu tardeel amuñu benn njëriñ suba ba ngoon ci la ñuy commentaire suba ba ngoon taal sa portable taal sa TikTok am ci 2 heures de temps yoo xam ne li nga ciy seetaan yëpp benn da ngay reeba sonn instant dugal la ci wax lu amul sax loolu ban maanaam lu mu lay yóbbu lu mu lay jural benn nag yaa ngi yàq courant am na kër gu bëri portable moom chargeur suba ngoon beneen bi ñu des yaa ngi yàq say bët ci nga dëkk di xool rek mais ci gën a garaaw mooy yaa ngi yàq sa temps ñaata xisibu alxuraan nga ci mënoon a jàng tekkiwul ni dama yor portable déedéet waaye da ngay si wax 2 heures de temps lépp ci TikTok la koy nekk te yiñ ci seetaan yu ñàkk fayda maanaam bu doon sax day seetaan lu ko amal njariñ ñaan lii boo ko defee mu jural naa nga mën koo def waaye déedéet yow seetaan loo xam ba pare commentaire si ak boo rek da ngay reetaan ba sonn rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kon bokk na ci liy tax islaam yu rafet mooy bàyyi lu ko amul njariñ loolu nag sëriñ bi liñ ci indi moom bari na lool ci boo jàngee Nahjul Qadaa'il Haaj li wax ni nit su wax doon xaalis noppi urus la suñu tubaab ne wax bu doon xaalis noppi mooy urus kon sallallahu alayhi wa sallam nee na xamsun laa takunu fi lmunafiqina alfiqu fi ddin walwaraa bi lisaan wa tabassumu bil wajhi wa nuuru fi lqalbi wa mawaddatu fi lmuslimin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom yii am naa fiq du ko am képp ku am maanaam ku am juróom yi xamal ne doo naa fiq ku ko amul nag seetal sa bopp ci naa fiq yi sallallahu alayhi wa sallam am naa fiq du am yooyu nee na bi ci njëkk mooy lan alfiq fi ddin nee na naa fiq du dégg diine
kon ku nekk war naa góorgóorlu dégg diine kon ku dégg diine rek teg maanaam xoolaal si moom ne am naa fiq ma du dégg diine koo xam ne xamul ci diine dara xamul julli bu yàqu xamul njàpp mu yàqu mënta tiim sang lu ko neex la koy defee pare na ci loo ko wax rek mu def ko nañ ko léegi dem yoonam salaa sallam ne déedéet kooku du naafeq lay doon ndax ku dégg diine doo doon naafeq nit nag mën naa wax téere boobu ëmb firi bu fekk déggul diine loolu mën naa ne de da ngay gis maanaam téere boo ëmb mu firi ko waaye déggul diine kon nit daal ndax yonent bi salaa sallam nee na lu gën ci kaw suuf mooy fexe ba dégg diine nee na ñaareel bi mooy nag wa wara'u bi lisaan nee na koo gis mu sàmm aw làmmiñam ba du ci wax lu ñaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na naafeq mënul lool naafeq moom mënut a sàmm làmmiñam moom lu ñor mu wax lu ñor mu wax nee na wa tabassum fil wajhi nee na naafeq mënul du maanaam bu gisee nit muy mooñ day bëri loo xam day fas kanamam rek kenn bu ko ñëwee kon nit daa war a fexe ba nit ñi ñeme ko ngir xar kanamam moom ubbi ko waaye wax ni foo toll tamit rek wa nuuru fil qalbi ak leeru xol wal mawaddatu fil muslimin ak bëgg jullit ñi nee naafeq mënul loolu koo gis mu bëgg jullit ñëpp rek du am naafeq waaye koo gis mu ut ay tendance naafeq la ñoo ngi jégalu kàddu gi xëy na bu doon boroom xam-xam yi mu gën a mat gën a leer dan nañ jéem rek lu si jub ñu sant ko suñu boroom subhanahu wa taala lu ci dëng tam ñu xam ne ñun ñu doon jottali ñoo néew xam-xam ñàkk gëstu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon ñu jox